ndax li tax loolu itam di lu am solo mooy nit suy dund mbir daf ko war a dund dëgg-dëgg dund wala mu bàyyi ko ñoo xam ni bàyyi na ko dëgg-dëgg bàyyi waaye nekk ci biir di ko dund ba xaw caa yàgg lool waaye dëgg-dëgg buñ seetlu woon ni ñu koy dundee ak nañ ko war a dundee buñ gisee ni soree na lool day tegtal ni kon yow mi koy dund ñàkk xam ne yow dund moo lay yóbbe loola te boo def sëriñ bi day lu am solo lool ci defar doomu aadama du ko tax na ñëw ci kaw suuf kon képp ku ci nekk dugg ci boo ci doxee balaa moo yàgg tuuti rek war naa feeñ ci yow ci ay melokaan war naa feeñ ci yow kon ci biir ak ci biti kon nag dina baax képp ko bëgg a dund woote sëriñ bi la cay jiitu mooy nga xam woote bi mu doon ndax dafa am ci doomu aadama yi ñu bari ñoo xam ni dañuy dugg ci mbir nii rek badiiyan wala taxriidiyan te mooy gis mbir nii rek mu neex la nga di ko dund ci kaw wala nga gis nit ñi def nangam rek nga koy roy ci ñoom loolu nag bépp woote boo xam dañuy dox jëm ci yàlla loolu da ci dul mën a tax a jariñu dëgg-dëgg dañ ci war a jariñoo moo tax borom xam ne dañuy wax ni boo seetloo keroog bi Seydina Muusa di woo Firawna ak ñoñam ña mu àndaloon bi mu génnee yatam ba ci ginnaaw mu xërëb kat ya defee seen xërëb yooyee te mu génne yatam ba mu soppali ko jaan nit ñépp tiit ñu bari ca mbooloo ma dañoo gëm Muusa ngir loola kon ñoom gëmuñu ko gëm goo xam ni dañ koo seetantal ba seetlu ko xam ni mooy li wér waaye dañoo gis lu leen jaaxal rek ñu daal dugg ca loola xeetu ngëm googu nag dañ koy moytu ci koo xam ne day dund tasawuf ndax moo tax ñu bañ demee ba mu yàgg lool itam ba Muusa demee di dee ji ak boroomam ba mu ñëwee daa fekkaat ñu defaral nit aw sël ñu di ko jàmm ndeke kon yàgg nañ ci woote bi lool di ci dox waaye xaqiiqiyan li ñuy dox xamul lu mu doon loolu moo leen yóbbee ñu mën a gëm lu yàgg ay at wi ñu ko bàyyiwaat lañ gëmoon di jàmmat aw na loolu nag li koy indil doomu aadama mooy di dund biir te li ngay dund xamul lu mu doon ndax bala ngaa mën a dund biir dëgg-dëgg xaqiiqiyan ci biir faaw li ngay dund da nga koy xam moom bi loolu waral jamono yi nekk war nañuy nafaraat woote sëriñ bi lan moo ko indi woon ci kaw suuf si ak bi mu wooyee nit ñi fan la leen jëmale ak wan yoon la leen jaarale jamono yi nekk loolu war nañ koy jàngataat bu baax a baax li ci jiitu te loolu nag mooy sëriñ bi mu wooyee nit ñi ba ñëw li muy njëkk jëmbat ci ñoom mooy tawxiid mooy nit ñi wéetale yàlla ndax ñu bari ci jamono ñi ëmpale sëriñ bi ak gis gi taalibe yi ñenn ñi niy doxee day tax ñu jàpp ni sëriñ bi moom daa ñëwoon ngir màbbul islam am na ci nit ñi ñoo xam ne loolu la jàpp te dara yóbbu leen loolu li ñuy àttee yoon wi ci ñenn ñun gis te fekk nag sëriñ bi moom boo xamee dëgg la woote woon xam ni dafa woowoon nit ñi ci wéetal borom bi kon yow ñu ñëw ngir wuyu si ko li nga war a njëkk yittewoo mooy nga xam tawhiid ba mu leer waaye wommatal nit ñi ci ñuy jëfe islaam te mooy fiqhul islaamiyya yi itam kon nit ki daf ko war a gëstu ki nga xam ne dafa war a wuy si woote sëriñ bi ba xam ca lu lay yóbbal loo xam ne dana ko mën a wommat ndax lii itam li tax ñu koy wax mooy bu fekkoon sëriñ bi dafa woote nga dem bàyyee ko ci moom xam nga taalib yi dafa doon ay catégorie am na koo xam ne bi sëriñ bi wootee moom dafa bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam ñëw wommatu ci moom dafay xëy rek ñu ko defal nangam bàyyi nangam mu ne ca loola waaye ki nga xam ne nag moom taalib takkoo comme ni ñu koy faral di waxee faaw moom dafa am ci loo xam ne moom lay jàpp bu nekkee këram ca loolu lay toogaale ngir di ko jéem a wutee ak jokkaloo diggante ak sëriñ bi ndax looloo taxoon sëriñ bi nii in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi bu ngeen demoon tey jii ba gis ñu dem sëriñ mat sëriñ sax na ngeen doyloo li xiyaaru salaf yi bindoon ngeen cay tegtalu ngir ngeen maa dem seen borom ndax ginnaaw dangaa jébbalu bàyyi sëriñ ko fee daal di ñëw toog ci sa kër sëriñ bi mun laa gis
ba di la wax jaaral fii bàyyi fii kon faw nag nga wut nag loo xam ni moom ngay doxale sa diggante sëriñ bi ci di ko xool ngir ngay tegtal ci moom. looloo waral sëriñ bi bañ waxee ni nit ñëw na jébbalu ci moom mënu ko tërbiya dafa laaj taxoo ndax tërbiya da ngay nekk ak ki lay tërbiya nga bëgg a def mun la bàyyi nga bëgg a bañ a bàyyi mun la defal loolu tax muy tërbiya dafa laaj taxoo te man léegi amatu ma jot taxoo waaye dama ci Balla Fally defal na dafa génneeku suñu Balla Fally waaye moo defar na ay Balla Fally yu bare bare lim jubloo wax kon foofu mooy dafa am luñ bëgg a def ci nit ki te li ñuy def ci nit ki faaw dañuy taxaw moom loolu ko cee mën a def léegi nag kon suñu waxtaan bi lan moo ko waral mooy ñu ci ëpp ci ñun duñ taxaw sëriñ boo xam ne moo leen di jaarale si yoon waaye kon dañuy delluwaat nag ci bëy bi sëriñ bi waxoon muy kon mu delluwaat ci mbindam bi nag dañ koy xaaj ñaari xaaj ci buñ ko bëggee jëriñoo mooy sëriñ bi dafa xereñ ci nu ñuy defaree nit ngir nga mën a dund woote bi dëgg-dëgg sëriñ bi daf ko def ñaari xaaj muy xaaj boo xam ni sëriñ bi day wax ak yow defal nangam bàyyi nangam ci lu mel ni ay Masaalikul Jinaan ak yaxee toog moom ndax ruuxu woote bi sëriñ bi ku ko bëgg a dund dëgg-dëgg faw Masaalikul Jinaan da nga ko jéem a jàng nag ndax mooy tax nag nga dugg ci sa néeg tëju sëriñ bi mel ni dafa nekk ak yow di la wax defal nangam waaye bàyyi nangam waaye nag xeerañu sëriñ bi tax na ñeneen njëkk a tërbiya ci yoonu lan yem waaye moom nag dafa amaat nag geneen jagoo boo xam ne da ko jagoo diggante ba boromam muy bindaat nag ay xasida yoo xam ni léegi da nga koy jàngee itam ñu def loola nag ruuxiyan boo xam ne du doon loo xam ne da nga koy pratiquer ci saahira waaye kon taalibe bi nag bu bëggee dund woo def sëriñ bi dëgg yi dund faaw day boole ñaar yëpp mooy bi nga xam ne da koy jàng nii mu koy yar ci zaahir defal nangam bàyyil nangam waaye ak bi nga xam ne da koy jàng nag mu koy yar ruuxiyan nga xam ne dugg ci moom ci baatin kon ñaar yëpp taalibe bi faaw bu bëggee dund woo def sëriñ bi dëgg dund faaw ñaar yëpp bu ko mën a bàyyi ginnaaw waaye kon mu xam ni kon ñetti xam-xam yooyu muy tawhiid fiqh ak tasawuf kon ñetti xam-xam yëpp du ci bàyyi benn ni ko sëriñ bi waxe woon li annama tawhiidu fi dal xaali ruuhu li diinillahi sil jalaali wa jismuhu lil islaamu wal ihsaanu libaasuhu lazi bihi yasdaanu ñett yooyu ñooy ànd nit ki door a doon ko complet ndax mooy diini ji muy dund loolu mooy tax nag diini ji mat muy dox nag pour war a dox fa mu jëm kon ñett yooyu faw dañu koy jàng taale yu bëgg a dund wala sëriñ bi dëgg ñett yooyu faw da koy jàng bu lu ci ne mu am ci ab yóbbal ndax sëriñ bi dafa wax ni moom wooteel bi mi ngi ko tëgg ñett yi rek al ilmu naafi' wala amalu saalih wala adabul mardi kon mooy nit ki faw day jàng xam-xam bu am njëriñ boo xam ne moo koy jiite comme ni ñu ko waxee waaye nag li mu jàng ba noppi da koy jëfe ndax su fekkee da ngaa jàng ba noppi di jëfe boobu sëriñ bi waxoon na dafa mel ne baa mu ñëwee téere man talaba al ilma fa laysa yu'malu bihi fa innahu himaarun yahmilu képp ku jàng xam-xam te nag woo jëfe xam-xam bi nga jàng baa mooy ñu téere yam kon faw tam wala amalu saalih da nga ciy boole nag di jëf di fi rafet waaye boo noppee nag wala adabul mardi yi ndax buntub su boroom kenn da koo mënta fëgg ci dul ay teggin loolu waral sëriñ bi yoonam wi mu tënk ko ci ay teggin nga xam ne yoonu murid dañ leen xam ci loolu kon képp koo xam ne bëgg ngaa dund ci wàllu sëriñ bi bu baax a baax xaw da ngay nangoo am ay teggin te teggin yooyu itam sëriñ bi bindal nañ ci lu doy ndax yooyu yëpp itam boo gisee ñu koy tànn di ko waxtaane jiwluwu ci dara lu dul am murid lépp lu mu ndaw na xam ne am na gone boo xam ne tegtalu ci moom léegi nag gone yu ci ginnaaw lépp luñ gis ñi ci kanam di ko def dañuy yaakaar ne loolu mooy seen benn léegi nag looloo tax faw ñu delloo si waat ruuxu woote bi dëgg-dëgg ba murid bi nga xam ne ñëw na sóobu gone bu ndaw gi dugg ci daayira wala ñu mel noona muy xam ne lii la seen bëggoon ci ñoom waaye bu dul loolu nit ki day ñëw dugg ci daayira dox ci lu yàgg waaye nag ruuxiyan moom demagul fenn dëgg la mi ngi ñëw bàyyilaat yi mu ngi rafet mi ngi kaalawu mi ngi takk ndox yi waaye nag bu fekkee yaruñu ko ci lii ñuy wax day yaakaar ne loolu rek kon mooy woote muy dem ak a ñëw bu ko defee kooku nag mën naa dem ba jéggi jamono sax mu tàqali ko taalibe yi rek nga gis mu nekkat ci la dem ndax la ko waral mooy yàgg na ci woote bi waaye ruuxiyan demagul fenn loolu waral lii ñu di ko war di yittewoo ndaw ñi saa yu ñëwee ñu leen di tàggat ci wax leen ni kat sëriñ bi ko nii la ko bëggee woon kon looloo tax loolu ñu war koo yittewoo bu baax a baax sëriñ bi nag ni ko waxee dafa woote moom ci tasawuf moom tasawuf mooy yar bakkan yàq bakkan doomu aadama bi defar ruuxam ba mën a rewaat ko ak boromam ndax muy ñëw ni mu fekkoon réew mel ni ñëpp gis nañ ko wala jàng nañ bi téere yi
waaye moom nag mu ñëw nag pour war a jëlaat doomu aadama boobu nga xam ni mi ngi doon jaamu moroom doomu aadama delloo ko ci boromam bi nga xam ne moo ko bindoon loolu nag bu basé ko ci tasawuf bii nga xam ni moom mooy daanaka roofu lislaam léegi nag dañuy wax ni képp koo xam ni bëgg ngaa dox ci sëriñ bi nekkoon ba am ngërëmal sa borom ndax fi mu taalibe yi ñu bari ni ñu koy waxee ñi ngi ci yoon di dox waaye amul dara lu ñu sàkk murid laa di dox ak dem ak a ñëw waaye nag amul fenn foo xam ni teg nga sa bët ni bëgg na maa am maqaama sàngam wala bëgg na maa àgg fa ak ci béréb sàngam loolu mooy tax yow yaa ngi dox waaye kon jëmoo fenn kon maqaamaatul yaqiin yi nga xam ni booy dox ci tasawuf yëpp da koy natt di xool ndax mi ngi nekk ci sa jëm wala nekk ci maqaama boo ci dox ba yëg ni xaal ba dem na waaye léegi maqaama bi sax na ndax maqaama bi bala moo sax faw xaal lay doon xaal bu ñu ko waxee mooy loo xam day dem ak a ñëw waaye nekkul ci yow nekkul ci yow maqaama nag bu ñu ko waxee mooy loo xam dem na ba dëkk ci yow sax na looloo tax tërbiya bi ñu doon wax léegi sëriñ bi bu lay tërbiya danay def maqaama yu ci yow bu mu def ci yow ba xam ne booba dëgg na mu dem ci beneen léegi nag looloo tax nag yow ñuy dugg ci wàllum sëriñ bi di ci dox ngir bëgg ci àgg fi nga ci war a àgg faw maqaamaatul yaqiin yooyu da ngay fexe ba di ko saxal ci sa jëm ginnaaw nag léegi sëriñ boo xam ne moo lay tërbiya waaye yaa ngi jàng masaalik wala yu mel noonu mu lay wax ni nga xam ni maqaama yi boo ko jéem sax ci yow ni ngay def léegi nag nga jéem a jaar ci yoon woo boole ko nag zikkar yi ngay def boole ko xasida yi ngay jàng alxuraan yi ngay jàng ak ni ngay jéem a tërbiya sa bakkan su ko defee day def ba maqaama yooyu doon te nekk sëriñ boo xam ne moo lay tërbiya boo doy loolu bindum saalihi salaam yooyu la suñu tubaab waxoon mën ngaa def maqaama yooyu sax ci yow waaye nag nga xam ne kon nag dox bu métti lay doon maqaama yooyu bi ci jiitu dañ naan xawful te mooy ragal dëgg-dëgg ragal maanaam murid bi ragal gi dafa war a di baagante ci moom ragal bi nag buñ ko waxee mooy day tax lépp lu mu jëf ci lu baax du ko doyloo waaye nag day ragal ci mooy yi muy mooy nit dina am loolu ñu wooyee xawf mooy ragal yàlla nga xam dañuy wax ni nit yàlla yi dëgg dëgg ñoom dañuy àgg foo xam ni dañuy jàpp ni bu kenn doon dem sawara ñoom lay doon loolu nag mooy leen di soññu ba lépp lu jëf ci lu baax dañ koy fàtte waaye loolu mooy leen di soññu maanaam lépp lu baax dañ koy bëgg daal di jëf ngir ragal bu ñu ragal seen borom moo tax ñu ni suñu borom képp koo gi mu ñemee ko bay ñemee taxaw di wax ne di fa gën a yu mel noona xamal ne ak soleem yàlla rek lay wane waaye nit ki li muy gën a jige yàlla di ko gën a ragal bu baax a baax a baax ngir day xam ne suñu borom nag mën na lu ne kon maqaamam xawfu moom la ñuy wax ci maqaamatul yaqiin yi moom la war a njëkk suuf te mooy ragal bu nga xam ne moom la nit ki war a ragal borom bu noppee ci maqaama boobu muy dugg ci maqaamum rajaa muy yaakaar yàlla loolu nit maqaama mu am solo la waaye dañuy wax ni fi nga war a gën mu lëng ci yow mooy bi nga demee ba nekk sa mujj dund kon maqaama yi ñuy wax yëpp itam bu da ngay dugg ci maqaama bi jëriñ ci dem ci benn maqaama bàyyi ba nga nekkoon a nekk déedéet boobu moom sax na ci yow léegi nag beneen ba ngay duggaat bu fekkee sax na ci yow da koy boole muy ñaari maqaama nga jàll ci beneen waaye loolu da ngay ne ci maqaama bi mu sax rek nga daal di bàyyi booba kon xaw fi gi bi mu saxee ba noppi itam nga dugg ci rajaa teewul xaw fi foofu dafay nekk ba nekk waaye léegi da ngay boole nag xaw fa ak rajaa mooy ragal yàlla ak yaakaar yàlla bu wutam mooy day tax nag nga bëgg di def lu baax ngir xam gi ngay xam ne sa borom ku baax la ku laa lim la te lépp loo ko defal ci lu baax da nga doon fay ci gën gaa rafetu fay ndax hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan te suñu borom loolu moo ko dàq def ñëpp su ko defee nag ngay yaakaar yàlla loolu day tax nag nga gën a góorgóorlu ci lu baax ngir gën a dox jëm ci moom loolu it ngay dox ba yëg ni maa xam ni sax na ci yow bu wér-wér waaye maqaamam sukuru muy sant suñu borom ndax maqaam mu am solo la nit ki mën nay wax ne maa ngi sant yàlla bi fekk xalaat ne fil xaqiiqa sant yàlla cib xol lay nekk sant yàlla cib xol lay nekk loolu tax Iblis bu mu waxee suñu borom ni ko dinaa gàllankoor yoon bi la aq'udanna siraatakal mustaqiim summa la'aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa min aymaanihim wa an aysaarihim wa laa tajidu aktharahum shaakiriin la waxoon ba nga xam ne lu ëpp ci ñoom duñ sant yàlla te képp koo xam ne ñoo sant yàlla dañuy wax ni loolu la suñu borom mën a may ci lu baax weesu ko nangu ko boo ko see yoonu mu di sëriñ bi bëgg ñoo sant jamono yi nekk ñuy dëgg ci sant yàlla day maqaam moo am solo ci doomu aadama waaye nag nit ki nag mënu koo yemale ci làmmiñu kese waaye maqaamam sant moom dafa war a fexe moom sax ci moom dëgg-dëgg sax bu saxee ci moom dana xam ne sax na ci moom te moom lu nekk ci biiram lay doon waaye maqaamam sabru di loo xam ne itam jamono laaj na ko lool nit ku nekk war a liggéey ci sabru moomu ba yëg ni sax na ci sa biir ndax dañuy wax ne maqaamam sabru mii képp ku mënta nekk ci yow daanaka maqaamay tasawuf yi benn mënta ñëw ci yow wala bu ñëw ci yow day demaat ndax sabru mooy waral lépp suñu borom dogal ci yow mu neex la ngir xam li nga xam ne suñu borom moo ko dogal
waaye même dogal yi nga xam da koy jaarale ci ab jaam sa moroomum jaam bu da koy def itam delloo gi koy delloo ci yàlla mooy tax da ngay mujj muñ ko sëriñ bi Moussa wax ak wax ju am xekam dafa toog ci barab dégg ay gone yu jooyoo mu woo leen di ñëw mu ne ana lu ngeen def foofu ñu ni ko dara mun leen dëbëg dara ñu ni ko waaw mu ni ana lu ngeen doon ngaayoo foofu ñu ni tekk di ko xool mun dama leen bëgg a jàngal buñ leen tooñatee lu ngeen di def ñu ni ko waaw Mbàkke muy dama leen jàngal suñ leen tooñee ngeen wax ba mu faju day soppali ko sawar a lakk leen ñaata nit lañ tooñ ñu topp seen làmmeñ ba mujj ngir ma mujj doon ab sama ci ñoom moo tax sëriñ bi buñ leen tooñee nga wax ba mu faju day soppali ko sawar a lakk la buñ leen tooñee ngeen jëf ba mu faju day soppali ko ngay di fàttali leen ñaata nit lañ tooñ ñu ko jéem a fayoo ci doole ba mujj ngir ma ëppi loxo mooy suñ leen tooñee te am na ngeen def da ngeen di muñ su ko defee mu soppali ko ndox mu sedd guy ngir na kon ma xamam sabar moomu képp koo xam ne bëgg ngaa dund woo def sëriñ bi faaw da ngay fexe ba mu sax ci yow nga xam ne doon ay wax nii waaye da nga koy jëf muy feeñ ci sa diggante sa borom ci li muy dogal mu lay neex ci sa xol waaye muy feeñ ci sa diggante say mbokki jullit ba ci boppam nit ki sax fi mu ne saa yoo tànnee buñ la tooñee nga muñ boo doxee tuuti rek da ngay waxaat ne alhamdulilahi rabbil alamin ndokk ba mu fayul ndokk ba mu fayul ci wax wala mu fay ci jëf ndax da ngay gis nekk ne muñ nga mu muñu moo gën moo tax ma xamam sabar moomu képp ku dox ci wàllu sëriñ bi ci tasawuf faaw da ngay fexe moom sax sa jëm boo seetlee ci sa jëm nag da nga xam baax baax ndax da nga gis ñu def la loo xam ni daanañ la ko def mu lay naqari wala nga jug di ko faj léegi nag def nañ la ko nga mujj di seet bàyyi noonu kon maqaamam sabaru di maqaam moom solo waaye ak tawba te mooy tuub di delluwaat ci yàlla képp ku bëgg a dund woon ak sëriñ bi faaw maqaamam tawba moom da ngay fexe ba mu nekk ci yow ak tawba nag bu ñu ko waxee rek mooy di delluwaat ci yàlla di xam ni lim aajowoo ci yow ci nga ko war koo jëfal mënu ko def te li muy tere lépp bàyyi nga ko kon jamono bi nekk yaa ngi tuub di delluwaat ci moom moo tax maqaamam tawba moomu kenn du ko passé boo demee ca Cheikh Amadou Bachir da ngay mu tàmbali ko leeral fi muy tàmbalee ci tawba boobu nga xam nee na maanaam nit ki jóge ci ak kufru jëm ci diine islam waaye fi xaqiiqa tawba boobu bu dee ci maanaam tasawuf duñ ko firiiti sax koo xam ne am yëfër la waaye mooy bi nga xam dafa xam dem ba xam ni bakkaar day alate mu tuub ci bakkaar boobu fas yéene lu ko def ci mukk ngir nag jëm ci boromam ngir bëgg mu jéggal foofu kon la nit di tàmbalee ci maqaamam tawba waaye ba keroog nag mooy àgg ci wusul muy àgg ci boromam xam gi muy xam ne nag suñu borom màgg gi mu màgg ak jamono yi nekk ni ngay doxe ci moom fa nga nekkoon démb da koy rëcciwaat boo ñëwee fii tey ba tey kooku tam ak tuub la koy indiwaatam ñu ni kooku tam foofu rek tuub gi di yem loolu tax nga déggal ko mel ni Serigne Sall ñu dem ba mu fees tell ak màggal jot muy tuur ay rangoon yi dañ ko ñaanal boromam jéggal te ku ne xam ne ne juróom-ñaari cër mos ci def naqar yàlla waaye jigéen gi mu jige boromam ak xam ji muy xam ne jamono yi nekk suñu boromam koy defal ay tiraanga xam ji muy xam ne suñu borom du jeex day tax mu rëcc fa mu nekkoon démb ak nam jàpp moom suñu borom démb moo tax ñu ne maqaama taw moom kenn ko weesu kon képp kuy dul tasawuf tam fawu maqaama moom da ngay fexe moom sax ci yow ngay tuubal yàlla jamono yi guddi yëg bëccëg ndax maqaama moom bu bëri di dund mooy waral nag du naw boppam ndax day xam ne ni suñu borom yittewoo ci moom moo ko defal moom mu ngi ko defal waaye ñun yittewoo ci moom ngir mu bàyyi ko moom mu ngi ko bàyyi ndax nit ki day jaamu yàlla ba noppi sax maanaam nga naa fi la guddi jàng alxuraan jàng xasida boo noppee loolu waroon def sax nga dugalal ci yàlla ngir ni ko waroon def xam ne demee ko loolu te waru ko maa ibaada kasiira qad aksarahum ala aksarihim haqiba la fatum haqira kon nit ki jamono yi nekk kon tuub boobu na fexe moom sax ci moom muy dellu ci yàlla loolu mooy tax du rëy du naw boppam du yaakaar ne àgg na fenn waaye maqaamam zuhdu muy maqaamam dëggu àddina di maqaam mu am solo moo xam ne rawatina suñu jamono yi ndax bëgg àddina dañ naan maam xubbu dunya ra'su kulli xati'a maanaam bëgg àddina mooy bopp maanaam mboolem ñaw yi loolu tax nit ki ne war a dëgg àddina bu ko te dëgg àddina boobu itam dañ naan ci xol lañ koy def duwul da nga dul sol yére bu rafet duwul da ngay sàkku àddina xëy na am oto bu rafet wala am kër bu rafet wala nangam déedéet waaye loolu yëpp itam te yow soxal yàlla moo ciy nekk loolu yëpp sax da koy wut rek ngir taaroo lislaam fi ne boo ci nit yàlla yi dañ leen di seetlu bu ñuy génn di dem fenn dañuy sañse boo xam ni da ngay yëngu ci yàlla waaye boo ci dem xadaraam fekk ko fa daanaka ay mooy su ma dem koy fekk mu sol am na fan yi rek ma jël waxtaan may wax ne sëñ am sa boo ko fekkee gërëm daanaka ni muy sol yow da ngay tiir sax doo ko mën a xool ngir rafle gi muy rafle ak maanaam ni muy toroxloo waaye buy génn nag mën naa tegal leen ay gees ñaar fekk la ko waral mooy taaru lislaam lay génnee noonu waaye xol bi dara ak nekk bi kon suudu itam dafa doon maqaam boo xam ne képp ku dund murid gi di dund woo def seen bi faw suudu boobu ngay fekk mu nekk ci yow
ndax bu dul loolu itam man ngay dem nii rek waaye daanaka lépp looy def àdduna moo tax léegi nag li ñu naan kuy dund àdduna ku dund àdduna li ñu wute mooy kii dund àdduna lépp lu def lor la koy indi ndax def ko ngir jëm borom waaye kii dund àdduna nag lépp lu def da koy indi ak njariñ diggante ak borom ndax ba ci mbubb yi nga sol sax da nga koy sol ngir lislaam waaye bu doon sa jëmi bopp ji rek ak bu doon nit ñi doomu la mën ngaa def maanaam mu moo xam ne mu gën a weex mooma kon zuhdu ci xol lañ koy defee waaye kenn ko defee tax comme ci maanaam zahir si nii rek doonte zahir si nii sax nit ñi buy dund suul bi rek mën na ci tàggatu ci boppam ngir bakkanam bi muy xeexal ak doomu aadama ni mu bëggee léeg-léeg di sol lu rafet ak yu mel noona muy tàggat bakkanam boobu nag mën na ko indi itam dënn googu tax dootu mën a sol lu rafet loolu it mën naa nekk waaye nag bu boobaa itam lañ ci soxla rek mooy dënn ko nekk ca xol ba waaye bu ko see nekk ca xol ba nag bu boobaa dàquwante wala bu ko nekkee mën naa sol lu rafet ngir diine lislaam waaye maqaam bi nekk maqaamum tawakkul te mooy wakkilu ci yàlla loolu it képp ku dund woo def sëriñ bi faaw na ngay fexe ba mu sax ci yow te mooy jooyal sa mbir yëpp ci suñu borom nga xam ne lépp loo am lu sotti da ngay xam ne suñu borom moo ko tax a sotti waaye du sa jënd bopp ji du sa effort yooyu def loolu day dimbali daal bu baax a baax léegi nag dimbali ko fu koy dimbali nag mooy tax nag kon ak wutam àddina wala wutam àllaaxira du tax mu xaabaabal li may def lu naqar yàlla ndax xam na ne ay mbiram bàyyi na ko ci suñu borom la ci suñu borom dawal rek mooy am la ci suñu borom dawalul maanaam lépp loo xam ne suñu borom nam na ko mën naa ñëw ci moom xam nañ dina egsi lépp loo xam ne suñu borom nam na ko wëdd ak ci moom du egsi waaw fa kullu maa araada lam yakun yuridu an yuxtiyanaa min maani kazaalika maa asaabanaa lam yakun yuridu an yuxtiyanaa min mihaani lépp lu suñu borom nangu day ñëw ci moom lu suñu borom nangu du mën a agsi ci moom mu ko kon loolu ca maqaamam tawakkul moomu mu fexe ba mu sax ci moom loolu moo koy dimbali ba lépp lu ñuy sàkku da koy sàkkoo rek ni ko lislaam bëgg loolu it du lu am solo waaye maqaamam ridaa muy fexe ba di gërëm yàlla sax sa xol nga xam ne waxuñu sabur moom mooy xam li nga xam ne suñu borom la bàyyi ko moo tax métti tuwo ko maqaamam ridaa nag ngir ko xësee loolu moom lépp lu suñu borom def fa da koy gërëm moom ngir xam li nga xam ne suñu borom moo ko def képp ku dund woo def sëriñ bi faaw maqaamam da ngay fexe ba àgg ci donte la lu jafe-jafe la moo tax ñu ni maam Cerno Birahim yaakaar naa deen ko waxtaane maanaam maqaam moom da cee àggoon fu kawe dayoo moo tax boo ko ne nit ki am na gone mu ne alhamdulilahi rabbil alamin soo ko nee diw génn na àddina mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax moom faaru dee ñu di nekk ñoo yem ci moom képp ngir xam ci nga xam ne suñu borom moo ko def te bëgg gi mu bëgg yàlla ba tax lu def koy gërëm waaye maqaamam mahabba nga fexe ba itam maanaam bëgg yàlla soo ko bëggee rek te loolu la sëriñ bi doon jëmbat ci taalibe yi ngir ñu bëgg yàlla bu ko nit ki bëggee léegi topp ko day yomb ci moom mën naa sax joxe bakkanam ngir bind yàlla saxaabatul kiraam loolu leen di doon yaay da ngay dem ba yow bëgg ngir bëgg yàlla maanaam day tax mën ngaa joxe sa bakkan léegi ngir tànn la ko yàlla bëgg gi ko bëgg moo tax mu ñu maqaamam mahabba mii mënut a sax ci nit mukk te du maqaamam ni daa sax ci moom noppi su ko defee mahabba mii rek dañ naan mooy maqaamam mujj tasawuf ci maqaamam mu mën a tudd nit ñi waaye nag am na ay meññeent moo tax dañ naan mépp maqaama mu jiitu mahabba yoon la ci ngir nga dem ci mahabba waaye mépp maqaama moo xam day ñëwaat ci ginnaaw mahabba meññeent la ci mahabba kon nit su aussi bëgg yàlla nag léegi nag mbir yi day dollee ko nag muy sax di gën a yéeg suñu borom ngir bëgg gi bëgg boromam ba lépp lu mën a xew tam xam ne ci yàlla bàyyi ko loolu day indi nag moom kontaan loo ngir bëgg gi bëgg yàlla kon képp ku dund ci wàllu sëriñ bi faw maqaamatul yaqin yi da ngay fexe di ko jël ci sa bopp xam nga lii ku ne xam na ne duul loo xam da ngaa jébbalu naa démb rek nekk ci man waaye da ngay dox am doxu biir jamono yu nekk ngay tàggat sa bopp jamono yu nekk ngay juumal sa bakkan ci yow de nangam nga yow de góorgóorlu woo ngir ngay fexe ba yii sax ci yow ndax sëriñ bi dafa wax ni tasawuf bi nga xam ne mooy jàngale lii boo dee ci masaali dafa xam ne amaa tasawufu fa fardul ayni la daal xasaani yi fi doon may mu ni tasawuf bi nga xam ne mooy def tàggat lii ci doomu aadama pour mu sax ci moom tasawuf boobu farata la nee na imam Ghazali moom noonu la ko jàppe nee na bi loolu may ci dul benn fen ci dul benn nen tasawuf farata la ci ab murit farata la ci ab jurit muy dund tasawuf boobu ngir yii sax ci moom ngir mu mën a rey sikki bakkanam yi nga xam ne moo ne ci biiram ngir mu mën a am gërëmal borom muy nag arkaanuhu naarifu minha sab'a sultan wa juu'an wa ijtinaabul bidaa wa tawbatan wa zaharan wa xusla suma istiqaamatan fa nihmal asla mu ni ponkam yi nga xam ne moom la am nag muy arkaan yi nga xam ne moo koy téye nee na juróom-ñaari ponk la am mu ni sunt mooy nit ki di saxal noppi ci doomu njëriñ ñaata ci doomu aadama yi ñooy xëy daanaka wax ba ngoon jot
te yéen saa salaam wax na ni ña gën a tàbbi sawar boo liggéey seen bu nit yi làmmiñ moo leen fa yóbbu. moo tax imam Ghazali nee na nit ki pour mu dund tasawuf faw day taxaw noppi ci loolu mu njëriñ maanaam jëpp wax yoo xam mu njëriñ rek nit ki da koy bàyyi. waaye waju wax muy xiif boobu itam tax ñu koy tàggat ci ki nga xam ne daa bëgg a dund tasawuf mooy doomu aadama saa yu reggee sëriñ bi wax na ko fa neen bakkanam ak bànneexam dafay ëpp doole. ñaata nit ñoo bëgg a ci guddi gi wala ñu jàng xasida guddi dinaa jàng loolu daare bi waaye nga reer boo xam ne reeru cekkeen la boo noppee naan boisson nga ne naa fa tëdd ndax la ko waral mooy nit ki bu reggee ay cër day gis ci jàmm yàlla. moo tax képp ku bëgg a dem dund tasawuf faaw da ngay xiif boobaa nag dañ naan am na fa ne naan jóogul tamit sax waaye nag jóogul wasat rek mooy xiif bu digg dóoru ba nga xam doo loolu ngir nga mën a dëgëral sa digg nga mën a jàmm yàlla. waaye wacc naa bu bidaa waaye nit ki buy dund tasawuf yi tam faaw day teet bidaa mooy bàyyi bidaa bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne dañ ko sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nga xam ne lii mënoo koo tàkk fenn ci islam loolu képp ku bëgg a dund wala sëriñ bi faaw bidaa yooyu da koy bàyyi ndax tasawuf ku ci dund mënoo ànd ak bidaa day tax leer yi nga xam ne moo war a liggéey ci suñu borom di ñëw ci jaam bi nit ki bu amee pas-pasu bidaa wala muy jëfi bidaa ak leer yooyu mën a ñëw ci moom. waaye wa taw ba mooy taw ba ñu doon wax léegi faaw nee dafa bokk ci pilier maanaam tasawuf maanaam nit ki di taw ba waaye wa zahara muy fokk guddi yi maanaam nit ki bëgg a dund tasawuf woo nekk sëriñ bi ko bëgg a dund faaw day nangoo nag di fokk guddi yi ndax ci guddi yi ci la góor gi rawante nit mënul nekk nitu yàlla mukk te du guddi ngay jaamu yàlla mënut a nekk ak foo mën a bokk faaw ngay jaamu yàlla guddi yi ngir nga mën a nekk nitu yàlla. moo tax suñu tubaab waxoon na maanaam bi xadri kaddin taktasibul maani wa man talaba la wala zahira la yàlla maanaam ci kenn ni ngay góorgóorlu di not sa bakkan di góorgóorlu di def lu baax nee na ci loolu ca nga mën a àggee ak kawe sa borom moo tax ku bëgg a am ak kawe sa borom faaw ngay foog guddi waaye taroomul may da suma tanaamu layla laqad nafsaka bil maani nee na képp koo xam ne nee nga bëgg ngaa am ak kawe sa borom te mooy nga àgg ci yàlla te nag woo not sa bakkan ci di foog guddi xem noonu sa bopp bi mun ta nekk kon zahara muy foog guddi yi dafa bokk ci maxaama tasawuf bi maanaam dafa bokk ci piliers yi nga xam ne moo téye tasawuf ku bëgg a dund yoo def sëriñ bi faaw da koy def waaye waxus la muy beru xam nga doomu aadama dafa bëgg loolu di jaxasoo waaye nit ki bu jaxasoo ñaare faw léeg-léeg sa nit ki nii dinaa fexe ba tey jii ma jëw ndax gis na ne ci boppam moom maanaam bàkkaar yu mag yi xëy na ni koy teet waaye jëw daal gis na ni moom daanaka xaw na ko jafe pour mu bàyyi waaye muy tey du ma jëw waaye saa yu ay nit ñëwee toogal moom waxtaan bi rek balaa waxtaan waa yàgg faw ko jëw pour tey ndax léeg-léeg bu nit bu bëgg a jëw sax léeg-léeg nit bu ko fréquenté mooy jëw dugal ci biir jëw ga moo tax nit ki bëgg a dund tasawuf pour am ci àgg ci boromam faw day beru nag buñ ko waxee mooy bépp jataay boo xam ne amul njëriñ rek bu dee benn jataay yii lii moom teew ci dafa baax ndax day doon nit ki rek waaye nag am na jataay yoo xam ni grand place wala nangam moo tax léeg-léeg nga romb nit mu doon ci barab boo xam ni wax dëgg yàlla nga xam ne kii de moom nee na murid la waaye xamul li xew waaye bu xamal li xew heure bii da koy fekk na mu nekk néegam nekk ci ay téere di ko liir wala mu nekk ci jaamu yàlla waaye nag bu am jot nekk ci barab bii ne fi di werante ci ay tumbala gi am waaye su ma istiqaam mooy mu sax ci ak njub nee na tasawuf képp koo xam ne ba bëgg a dund faaw da ngay jéem a sax ci ak njub nag buñ ko waxee mooy imtisaal awaamir wajtinaabu nawaahi loolu la ñuy wax istiqaam wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim bi sunnatin wa aqsitam ki bëgg a dund tasawuf faaw day jéem a sax ci ak njub nëcc saa yu ko day wàcc rek mu jàttal moo tax suñu sax bi ko misaal ci maanaam ak sawara su nekk fii ak sawara su ne fii aw belentaan di jaar ci digg nga xam ne day xam ne bu jógee ni lakk bu ñëwee ni lakk nee na boo koy fekk muy dee ci digg point bi ngay fekk mu dee loolu mooy istiqaama maanaam sëriñ Tuubaa la kon nag na nga dund ci istiqaama bu ëppal bi sël ndax xam nga woo def sëriñ bi ñu bari ñu ciy dund waaye dañuy dem ba ëppal ci woote bi nag loolu war a ñu dem ba wax loo xam ni wala ñu def loo xam ni ñoom dañ ko bëgg a takk ci biir woo def sëriñ bi waaye loolu nag fi xàq ne mënut a nekk ci woo def sëriñ bi loolu kon ku bëgg a dund tasawuf ci woo def sëriñ bi faaw da ngay fexe ba dund istiqaama moo tax mu ne fa nit man xas la yii jikko yi jikko yu baax a baax la kon képp ku bëgg a dund tasawuf faaw nga jëm jikko yi te bu fekkee taxawaa ngi dem dégg nga mun nag wa saada sayxuna al yadaani samina taqwal ilaahi zaahiran wa baatinan mu ne am na nag ku ñuy wax maanaam seex yadaani nee na doole na ci am beneen ponk te nee na mooy nit ki ànd ko ragal yàlla taqwallaahi maanaam nit ki ragal yàlla zaahiran wa baatinan képp ku bëgg a dund tasawuf
faaw di nga ragal yàlla ci biir ak ci biti nit ki nag bu ragalee yàlla am na yoo xam ne ko ñemee def mukk waaye nit ki bu ragalee yàlla am na yoo xam ne ko ñemee bàyyi mukk ndax wax dëgg yàlla ñaata nit nga gis nit ñi ndax foofu dañuy dund waaye léeg-léeg sax boo seqee ñoom ci wàllu xaalis bi sax léeg-léeg ñu jéem laa dóora te ñoom nee nañ tasawuf dañuy dund nee na wala sëriñ dañuy dund kon ragal yàlla nit ki da ko war a jëmmal ci boppam waaye yow nee nga am murid nga surtout yéen ndaw ñi yéen nga xam ne suñu rakk yigéen képp ku bëgg a dund war ab sëriñ bi faaw da ngay teg jigéen ñaata nit man am na koo xam ne dafa am soxla mën a xarit ni ma man bàyyi laat yi ngeen sol boog sol ndax damay gis ñoo xam dañuy sol bàyyi laat yi waaye dañuy taxaw ci jënd bi taxaw ay jigéen baat boobu métti ma loolu kon nit ki nee na moom mi ngi dund tasawuf mi ngi soli bàyyi laat yi góorgóorlu waaye bii su mën a taxaw ay jigéen te bépp murid boo xam ne nee nga yaa ngi bëgg a dund war ab sëriñ bi waaye nag mënoo bàyyi jigéen bi na nga xam ne sa mbuus dafa mel dañ ko bëri yaa ngi root di def de waaye dañ ko war kon yow mi bëgg a dund war ab sëriñ bi faaw da ngay teel soxla yi waaye ak yeneen tere yëpp nag dañ koy tudd loolu rek ngir xam ne loolu jege la te ndaw ñi ci bari ñoom dañuy jàpp ne loolu moom daanaka xawul la mën a ñàkk moom daal yaa ngi dem daayira yaa ngi kii waaye nag guddi jotee léegi nag wax ak jigéen nag loolu it ñu xam ni bu baax a baax yéen suñu rakk yi ngeen xam ni képp ku bëgg a dund war ab sëriñ bi loolu da koy bàyyi danga ko digloon nag boo dee ba war a am soxna nga xool si soxna su baax nga labat ko ñu may rek loolu moom sara yi moom dagal na waaye li dëgg lu koy mooy yow yaa ngi labat te wóor na ne bu ñu doon kaay ñu may soxna si nga ne déedéet ndax yow mën na ko takk soxna bi kon da nga xam ne la ngay def nag yaa ngi bëgg a takk ci wàllu sëriñ bi waaye nag yow soo boobu kon loolu yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax sëriñ bi ne identifatil aabida lil xalqi yawju baynahum wa bayna al xaq waaye nee na itam nit ki nga xam ne day dugg tasawuf day bàyyi nit ñi ci ginnaaw nee na daw dëgmal boromam maanaam kon nit ñi bu doon dañuy tàgg yooyu du ko bàyyi xel waaye nag nit ñi bu ñu doon ŋaññi itam ŋaññi yooyu du ko bàyyi xel fekk bi mu ko yemale ñaari yii na nga xam ne yaa ngi ci tasawuf waaye nag dundagoo ko dëgg moom sax ci yow lu jafe la nag lu jafe la ñu ëpp ci nit ñi boo leen tàggee dañuy bëgg waaye boo leen ŋaññee dañuy naan léegi nag loolu kon geesu nit ñi la loolu nag ci bëgg dund tasawuf dëgg-dëgg day moytu loolu wa minhuma yahwa wa shaytaan rajim falyaasi kulla minhuma falyastaqim nee na bokk na ci biir tasawuf day moytu bànneexu bakkanam waaye day moytu seytaane ndax sa bànneex boo ko moytuwul moo lay dugal ci loo xam ne lu naqar yàlla lay doon waaye seytaane boo ko moytuwul moom wala yeesu bi moom sa noonu la ba tax su waxee nga dugal la alxuraan wax jàpp leen seytaane muy seen noonu ndax moom képp mooy seen noonu kon nee na nga fexe ba ñaar yi nga sañewu ci bu ko defee nga mën a temu ci njukk nee na wa xaqaluka jaxal xaaida al hawa wala taxaksi faxta bi xat baa nee na nga fexe ba sa xel di wommat sa bànneex maanaam saa yoo naree def dara loo xam ne sa bànneex moo la xëcc na sa xel jiitu waaw lii may def ndax baax na su fekkee baax na rek sa xel dina la ko wax su fekkee ab sa baax la sa xel dina la ko wax nee na bu ko defee nga fexe ba sa xel mu jiitu bu ko defee bànneex di dox ci ginnaaw moo tax suñu baa waxal ni wan xaadal hawa wali safante na moom daa fexe ba bànneexam topp ci moom fi la bànneexu ne kii bu fekkee dafa sax ci yéen ñi wax ni ci góorgóorlu day def ba bànneexam du xeeti lu neex yàlla bu ko defee nag nga xam ne nag léegi àgg na ca àgg waaye yàlla suñu ko defal loolu nee na fan mu'minu lazi ila mawlaahu yakunu saafiyaanu laa hawaa moo ne aji gëm dëgg maanaam kii duñu tasaw dëgg murid bi dëgg nee na bu fekkee wommatu la jëm ci boromam nee na dootu wommatu mukk di jëm ci bànneexam nee na murid bi dëgg kii duñu tasaw dëgg day wommatu jëm ci boromam waaye dootu wommatu mukk jëm ci bànneexam nga xam ne loo fekk murid bi di ko def day xam ne loolu la ngërëmal yàlla waaye loolu ko fekk muy def dara loo xam ne ci bànneexu bakkanam rek la ko def moo tax nag mu ko mën a tuubaa liman yahuudu huwa hijaabu doona hawaahu li dal mawlaahu mu ne na kon tuubaa texe de ñeel na ki nga xam ne fexe na ba xelam boobu mat bànneexam boobu di woon ci lu neex yàlla waaye nag ci lu bànneexam di ko mat di ko jëmale ci lu naqar yàlla ndax nee na kii duñu tasawuf xam gi mu war a xam ni la gën ci suñu borom la nekk ndax maa ngi ko jël fan bu maa ngi lay baax xam gi mu xam ne la fa suñu borom mooy lu baax la te mooy des loolu day tax nag mu xam ne adduna bi lu xeebu la léegi nag kon adduna bi jëmi dund dënd ko bu koy dënd lépp loo xam ne ñëwal na ko fi ci lu bànneex ak yu mel noona maanaam loolu day xam ne lu ko dab rek la loolu tax nga dégg ba ñu ne mag ñi sëriñ bi dana woo bis ne dafa leen ko wax bu ngeen amee ay soxla ñu koy yore mais ñu ne ah kon léegi mbir mi kon nar naa neex ni nga xam ne ñoom bii ñëw di sóobu ci yoon yi jàpp nañu ay takk soxna yooyu amu ci xam nga Cheikh Ibrahima Fall dégg nga ba mu jaayee di sëriñ bi lu ko wax
soxaluma ci àddina man a mbaarum ñax nga xam ne kon ki nga xam ne dafa sóobu maanaam fas yéene am ngërëm yàlla lépp lu mu am ci àddina day xam ne loolu da ko dàq rek doonte nag dàquwaatiwu la nag nit ñi ko sàkku de ngir maanaam tabax àddina waaye nag bu ko saxal ci xol ndax day xam ne àddina lu xeebu la moo tax mu ne wa minhu fi dunya lati daniatun xaqiratun jiddan la azimillah mu ne àddina si dafa xeebu lool àddina dafa suufe lool boo demee fa suñu borom ndax loo xam ne suñu borom natt dafa allah ñoo war ko ku ne xam ne loolu lu xeebu la loolu itam li tax ñu koy wax ngir maanaam xaritaani bi ñu saxal ci ñoom xamal leen sëriñ bi àddina tax ko war a ndax léegi maanaam léeg-léeg dajale alal wala yu mel noona moom la ñuy jàpp ni léeg-léeg dëgg-dëgg sax mooy woote sëriñ bi fekk na déedéet sëriñ bi woote na lu yàgg moom ci jëmi boobu bi sax soo ko yoral na am naa ñett dën ba mu ko fay kon nga xam ni woote bi dox nañ lu yàgg am nañ ñoo xam ne dund nañ ba faatu mosuloo mën a jox sëriñ bi ba ñaar ci dërëm ci at yi te teewul am nañ ngërëmal sëriñ bi pour wax la ne dugul xaalis mooy mbir bi déedéet xaalis joxe hadiya luy dabe la ngir maanaam nit ki sàkku cofeele sëriñ bi waaye li taxal sëriñ bi di woote mooy defar doomu aadama loolu yi li tax ñu koy wax mooy dañ buñ ko fàttaliwul ndaw ñi dañuy dem ba jàpp ne kon léegi xaalis lay war a wut rek ñu joxe hadiya léegi di des nag moom daanaka say wuru cee nekk waaye ñu xam ne lii ci sëriñ bi dëgg-dëgg maanaam mooy defar jëmmi doomu aadama waaye nag pour xaalis ak ay dajale yooyu la tax ko jóg donte nag yëpp ko war a defal nag xaalis boo koy def waaye nag xaalis boobu ala kulli xaal moom la ci war a am di koom kon nag fat foofu yadal xal bi li zudi fiha min xaali tasku lati tubdi fiha mu ni kon nag na nga fëgg nee na sa xol na nga fëgg ci àdduna ngir tëdd ko nee na ngir nga mën a sellal sa bakkan ngir nga mën a dem suñu borom nee na xaqiqatu suudu nag bi xaw li man naqat tarku qasdaha bi xam ni bi xal bi li samat mooy li ma doon wax léegi maanaam dëgg ak dëgg rek mooy nga dëgg ko ci sa xol maanaam ngir dëggal sa borom ngir sax ngërëm waaye laa tafraxan bi sambil mawjudi minha wala taxsan ala mafqudi mu ni maanaam bul dëgg ci am boo am àddina ndax loolu itam am na ñu bari ñoo xam ne ak waru yëf la leen jëriñ am na koo xam ne fi ne saa yu dëgg dëgëree ci moom day xam day yaakaar ne ma kon léegi man sëriñ bi ma mere man yàlla mere na ma ndax fan yi ma dëgg daanaka mun ma am dara waaye nag bu dëkk bi neexee sànq yi ñëw wala liggéey bi dox muy am xaalis mu jàpp ne fi moo am na gën a jàpp loolu it taalib bi koy jàpp na xam ni xamagul lan mooy wane sëriñ bi dëgg nee ñu Cheikh Mouhamadul Fadel moom Cheikh moom Serigne Touba maanaam daana toog këram ba jël ñu toog ci kër képp fi am loolu sax mag ñu bari ñu am sëriñ bi daa leen daal waaye teewul nag dañuy bëgg xam ne nag dëgg ñu ciy wane nag waaye nag ma koo xam ne boo leen si neexee rek mu daal bëgg jàpp ne moom ngërëmu yàlla kon làq na waaye nag bu dëgëree muy man kon suñu borom mere na te dégg nga ni gars yi baax sax dañ daan toog buñ toogee maanaam ab jamono su borom nattuwu leen sax maanaam dañuy tiit ñoom ndax yaakaar suñu borom day demee waaye ñu nag léegi contraire bi la ñuy xaw a dund ndax li am na bu baxaa bi tax ci raasu kullu ridan wa maa amawu naasu li ma doon wax léegi ndax nee na àddina suusu kat bu fekkee ne daal dëkkal bi ne bëgg gi ngay bëgg àddina noonu ba neex yi noos gi ngay dund noonu nee na képp koo xam ne yaa ngi def loolu na nga xam ne nag maanaam alkade yi rek ñëw si na muy si na wala alkade yi ndax fi ne ñaata nit rek ñoo soobu woon di dox dëgg dox bi waaye ñu dem ba àddina xaw leen ñëwal rek maanaam ñu daal di dugg nag dérapé nekk ci leneen ndax àddina bu nga dikkalee maanaam nga am xaalis mbir moyen yomb la léegi nag léeg-léeg yi def yenn mooy yàlla yi dafay yomb souvent nag bu fekkee amoo nag dëgg ci tasawuf léeg-léeg rek mën naa am léeg-léeg nga dugg ci loo xam ni maanaam ak saxam lay def loolu tax kii dund tasawuf dafa war a tax ba àddina si mu dëgg ko ci xolam nga xam ne lu ko war a dëkkal ci àll sax da koy delluwaat ci yàlla waaye loolu du ko sotti mukk loolu du ko sotti mukk kon loolu itam lu am solo la léegi nag ñu andi rek ay maanaam misaal ci ñi sëriñ bi taggoon ci ñi nga xam ni ñu doon tagg mu xam ay bëy rek xam naa da tëjee ko foofu ngir xam naa waxtu waa ngi dem ñoom ñi nga xam ne dañoo dundoon tasawuf ba sëñ Tuubaa di wax ne yaa ngi leen ñu jooy leen ndax suuf sax jooy na leen ak asamaan yi sëñ Tuubaa nee na ñooñu kaanu ibaada bi taatin li rabbihim wa kaana jannaluhum rabban minnaas nee na ñooñu day nekkoon nañ di ay jaami yàlla yoo xam ne topp seen borom rek nee na ci lañ nekkoon nee na jaamu seen borom ngir sax xéwal yi ne ci moom nee na ñooñu ci loolu rek lañ nekkoon noonu kaanu yawduuna tarkal wir di maax si baax min al xalaali min asbaabi musibaati nee na ñoom de wir buñ daan def doomu bàyyi ko wala bés ñëw ñu lekk ba suur nee na loolu ci musiba yi gën a kawe ci musiba yi lañ ko daan jàppe
maanaam ak jaamu yàlla boo saxaloon képp bis ñëw maanaam nga am tànje xëy na waa ngaan ci loo nekkoon ba demoo wér woo loolu képp wala bis ñëw xëy na nga topp sa loxo di yor ba xaw a suur rek nee na loolu dañ ko daan boole ci musiba yi gën a musiba nga xam dañ ko daan tuub di jooy di wéer ngir bëgg yàlla jégal ñu loolu te moo ne mën a xam ne loolu da daa mel dagal na waaye nag li ñuy dund lañ xam ni ak leen bëgg a sàkku ci seen borom te bañ ko xañ ko moo tax ñu daan tuub di dellu ci yàlla moo ne kaanoo isal layli arxaa sitra saanakin xaamu siraaxan li ihyaay bi jannati nee na ñoom de buñ musaa dem ba guddi di làmb mbalaanam yu lëndëm yooyee nee na ñoom dañuy daal jug ci saasi xaamu siraaxan dañuy jug ci jug bu gaaw li ihyaay bi jannati ngir jéem a dundal guddi gi ndax li ma la ko waxee léegi kenn mënta am maqaama ci suñu borom doon nit yàlla doon dundal guddi moo tax ñoom nee na bu guddi di làmb mbalaanam yu lëndëm yëpp ñu daal di jug ñoom di dundal guddi gi fanaane ko war ba asamaan set waaye ñoom baaxoo fuduulan bi dikrillahi taala fanoo ko fi léegi baaxu bi munaajaat nee na ñoom day jaayoon nañ ay caaxaan waxi caaxaan defi caaxaan loolu dañ koo jaayoon fee jënd ko lan tudd yàlla suñu borom mi nga xam ne moo leen bind nee na ñu jaay loola ngir déeyaale suñu borom ci biir guddi nee na tañ ful ma daa jàma fii day junubuhum naasiina salma wa laylaati mushaarati nee na ñoom seen weccee sax dañoo bëgg si loolu tëdd ya xam nga suñu borom dafa tàgg nit ñi moo ñooñu daje defa juróomu añ ma daaj yàgg ko naral ñu xaw fan waxtaan nee na am na ci góor yi ñoo xam ni seen weccee tëdd si kaw lal ngir lan sàkk ngërëmal borom bi Sëñ Tuubaa nee na ñii muy wax ci xam te du ñenn ñu mag ñoo ñu yaroon nee na bu guddi musaa jot ñoom dañuy bëgg si gal lal ya di tëdd mukk ngir lan ngir déeyale ak suñu borom kon képp koo xam ne yaa ngi dund woo def sëriñ bi loolu it na nga fexe ba mu sax ci yow bu baax a baax a baax waaye fa xay suma barasat lay laa ñu bànjee di xaar nee na an xaar tawal law idan moo laa di caaxaat nee na seen soxna yooyee ndax arab yi bu ñuy tudd jigéen ñaar di lay laa wala soxna yu mel noonu waaye li mu ci jublu rek mooy seen soxna ya nee na bu guddi musaa jot ñoom dinañ koy dëddu ngir lan ngir dem na tamu jàpp boobu nga gis ni fi ne tasawuf bu bëri ci dund yi dagal la ñuy wax de boo ko juróo yu xaar waaye yi dagal sax da ciy def ndànk ngir lan ngir sax ngërëmal borom moo tax yan sama lay laa wa soxna fii qiyaamihim mustahsiniina wala mustaasiniina bi askaari wa ayaat nee na ñoom day dañ daan fàtte soxna ak layla mooy seen soxna yooyee lan la ñuy wéttali ko mooy yàlla seen borom ci lan bi askaari wa ayaat ñuy zikkar waaye ñuy jàng alquran ñoom loolu lañ daan wéttali ko wala ñuy wéttali ko soxna ñaata ci ñun ñii ñoo doon dox waaye bañ amee ay soxna rek seen ndax suñu tubaab nee na ak misaal saa yi dañu mën nee na soxna yi dañuy sotti ay yitte dangay gis koo xam dina am ak dox ak yéene yitte di dox ci yàlla waaye daanaka bu tàmbalee la fa rek bu xoolee sax moom soxna si waaye bu tàmbalee la fa rek yitteem sotti ndax léegi am na waxtu woo xam ndax soxna yi moom dañoo am fulla wala nee la mat dañu naan heure sàngam wala sàngam damay woo léegi guddi gi daal daanaka jàng loolu daal rek waaye soxna si nee na ma nag bu 11 heures faaw la may woo am na ñoo xam dañuy fàtte dañuy fanaanee woo seen soxna yi ba fajar léegi nag kon soppi la si yitte yi nga amoon de léegi nag boo ko taxee itam mu ñëw mu gën a di soppi yitte am na ñoo xam dañ koy ku mel si Abdoulaye Ndiaye suñu jëwriñ Baye Fall da koy faral di wax léegi da nga daan seeti benn murid ñëw fekk mu teg maanaam étagère yi teg xasida yi teg nangam waaye nee na bu soxna si ñëwee rek foofu nga daan fekk maanaam xasida yi nee na léegi da nga fekk kon seen pot yi nga xam day def ci xeeñ ak yu mel noonu te lu wér la waaw nga xam ne kon moom daa toppoon sëriñ bi nee na mi ngir jëm yàlla de waaye sëriñ bi da ko boolee jigéen rek mu daal di bàyyi yoonam nekkoon mu daal nekk ci leneen te fi ne yoonu yàlla jafe gi mu jafe mooy nit ki bu ciy dund fee dañuy wax ni ngërëmal yàlla li tax mu jafe mooy maanaam fattu yi rek ay étape am na fattu bu njëkk boo xam ne bu ñu ko ubbilee nit ki maanaam jinne rek lay gis wala maanaam mu mën a soppali ñu nit nga xam nit mën naa feebar fii léegi rek mu jug def ko ay baax rek maanaam ñu ko nag ñu di wàllu yi gàddu la te moo ne fattu boobu ñu ubbi loolu ak xam fattu ñu gën a xaw waaye su borom day seet ba xam ndax kii adduna day sax ci man am ndax bu amee mbir damay bàyyi waaye nag bu dégloo loolu continué dox léegi nag ñu ubbi laa ko beneen fattu muy adduna nag uy si ko léegi ñu koy tudd ci réew yëpp bari am na boo xam ne aw turam siiw na ci réew ñu koy seet di ko siyaare te moo ne fattu gi mu am fattu bu ndaw rek la amuñu fattu bu mag ngir xamale ni ngërëmal yàlla dafa jafe waaye nag bu dégloo loolu jur suuluwaat borom si Abdou Khadir nee na nit ñi dañuy ñëw ci yow ne la dañ laa doxale sama diggante sama borom waaye boo nee tekk ñu dox sa diggante sa borom nga xam ne am na fattu boo xam ne bu ñëwee doomu aadama yi diggal la rek ñoom dañuy dox sa diggante sa borom léegi gis nga ko kon nit ki amul fattu bu ndaw bi daal moo amul fattul akbar léegi nag mu dënd loolu nag gën a dëggal borom xamal ne su borom dama yii yëpp de man taxu mën a jug waaye man yow si jëm jëriñ moo tax a jóg léegi nag bu jàllee état yi nag ñu door a koo nag ubbil ne fattu man
léegi mu am ngërëmal yàlla looloo tax kon am ngërëmal yàlla leneen la waaw xaw a dee moo koy maye kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waaye ñu gën cee soññ suñu rakk yi xamal leen ni ngërëmal yàlla gii sëriñ bi woote ngeen di war ko am bu du yomb nañ ci góorgóorlu bu baax a baax kon xam naa ni dafa mel ni waxtu waa ngi kii dañ koy tënk foofu rek maanaam jéggalu bu baax nag lépp lu ñu doon retiré ci rek ñoo xam ne daal lii di wax sëriñ bi ña nga xam ne ñoo taxawoon ak moom de lii la defal ci ñoom ba ñoom ñëpp ñu mujj nekk ay royuwaay ba fépp fu mu sa dem ñu doon fa ay lamp yoo xam ne ñuy leeral ko kon nañ góorgóorlu bu baax baax xam ne mbir mi du yomb mbir mi du loo xam da ngay jébbalu rek sol say bàyyi laat rek tëj say laafa rek sol say bopp rek daal di àgg naa ngërëm yàlla déedéet waaw loolu mbir mi yënduwul noonu sëriñ bi ñëpp yaroon dañoo xaw a faatu dee ay dee dégg nga sëriñ wax na moom nee na man métti biraal ay yoon laa dee rek loolu dee yi ñuy dee maanaam daal lii dund fii woo dem sëriñ bi itam may moom xam ne dee yooyu faw da ko jéem a dee ngir mu dem am ci la sëriñ bi di séddale kon xam naa ñoo ngi jégalu foofu kàddu yu baax a baax lépp lu juree ci njuumte ak yu mel noonu rek xër ak bëgg a fàttali suñu bopp ak bëgg a fàttali mbir yi rek moo waral lool ak itam li ñuy wax dunduñu ko amuñu ci xam-xam bu wér itam waaye dañ doon jéem a naqari kon nag loolu faaw day am ay njuumte kon nag loolu maa ngi leen koy jégalu yéen borom xam-xam yëpp rek di sàkku ngeen ñaanal bu baax a baax itam suñu borom jégal ñu waaye di ñaan baax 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 tam ñu am ngërëmal sëriñ bi ñëpp kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh. jërëjëf sëñ Diop ñu ngi santaat bu baax dëgg yàlla li ñu sant woon ci yow matal na bu baax a baax mel na ni jotaay bi am na solo lool te it fàttali yi nga indi maanaam dafa ñëw ci jamono ndax ni nga ko waxee rek sëñ Abdoulaye daraan wax di def dara yaakaar ni noonu la wóor la ni noonu la moo ko gën wax ni am tànk nu mu gaaw gaaw yi na ko tegu ci am yoon ne sab dox nu mu gaaw gaaw te teguwoo ci yooyu doo mës a egg fa nga jëm mën ngay wëndeelu di dem rek waaye bu fekkee tegu na ci yoon moom lu mu yéex yéex te yaa ngi dox incha allah da nga yëg kon mel na ni fàttali gi nga def am na solo ci ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel ku ci nekk xoolaat sa bopp xool fi nga teg sa tànk ba xam yaa ngi ci yoon boobu wala déet ndax kat daa dem ba am loo xam ne dañ ko bëgg a féetale ab sëriñ te yaakaar ne warul taalibe bi te ni nga ko waxee sëriñ mag bi fii nekk moom moo doon sëriñ moom donc ñu des ñëpp ay taalibe lañu waaye dañ lay liwal dana diw danaan naafila téeméeri ràkk par guddi diw danaan def ñaari ràkk yoo xam ni kaamil danaan ko diw danaan def nangam ñooñu ay taalibe lañu woon ci sëriñ bi waaye fi ne nii boo ko dee ku koy jéem sax boo mën na ni kii saa yi day jéem a ñotti nangam day jéem a ñotti cëriñ wala day def ni nangam fekk na demee noonu kon li nga wax yoonu murit yoonu tasawuf la yoonu sufiyanke yi nag boo ko sooboo dafa am loo xam ni moo war ci yow te jàpp nañ ni sëriñ bi amuloon jotu di bind noonu ay téere rek di ko teg pour yëpp mooy di bind di dénkaane boo xoolee silkul jawaare bi nga xam ni ay dénkaan la boo xoolee mag ñi ku ci ne lam la daan dégg boo ci xool rek doo ci gis benn dénkaan boo xam ni daanaka wute naa borom sax te lépp da lay ñaax di la xiirtal ci jaamu yàlla di la xiirtal ci sàkk ngërëmal yàlla ndax li mu wax ni am murid dëgg mooy ki nga xam ni dara du yitteem dul sàkk ngërëmal yàlla rek isil muridu laa yuriidu ghayra rahmaani haysu hasada fu mu mën a jublu rek ngërëmal yàlla lay sàkk ci loo ko mën a fekk nag lu mën a nekk loolu nag lu jafe-jafe la loo xam ni yaakaar naa ni mat naa bàyyi xel bu baax jàpp nañ ni bokk na ci li ñu gën a sonal te nga indi ko wala mu gàllankoor ñu mooy ñàkk xam naan moo ñu tax a jébbul am dañuy defe ni jébbul dafa xew rek ak taali dafa xew wala damaa gane jamono fekk samay wuyu di ay murit ma nekk murit waaye nag gëstu dëgg ak murit ba xam ko teg ci sa tànk maanaam li ëpp ci ñun daanaka defuñu booy soobu ci mbooloo lu mel ni daayira tamit léeg-léeg doo xam ne loo tax a soobu dangay gis ni xëy na man kuréel moo ma neex jàng xasida yi daf maa neex nga soobu ci ngir loolu góorgóorlu ba fekk itte
góorgóorlu ba mën a durus xasida yi mën a toog kuréel jeex na ndax yow loolu moo nekkoon sa jubluwaay kon loolu rek moo lay tax a jóg waaye nag fekk na am na leneen loo xam ne ngay sóobu ci mbooloo bi moo la waroon tax a jóg ndax daayira yi day war a dem ba soppaliku maanaam cheikh murabbi man boo fa nekkee li nga wax ni sëriñ da ngaa war a taxaw moom waaye yow daayira bi nga nekk su fekkee ni daayira ma ngay dox da ko sëriñ bi bëggee yow nga sóobu te dox da nga war a doxee day taxaw sa diggante bi taxawaayu cheikh murabbi naka noonu it ku ciy tànn wasila tamit di tànnum sëriñ it doo jéem a gëstu ba xam nan nga war a tànnum sëriñ kan nga war a àndal kan nga war a àndal waaye kilifa boo xam ne rakkam daal ko jokk ci moom di takk ay lamal ak yeneen bopp bi mu def ko yi ñuy wax dégradé war fii bàyyi fii ab diir mu ñëw ci moom mu ne ko diw xanaa terewul a nangam mu ne ko déedéet mu ne kon bàyyi ko diw di keneen man du sëriñ te ki mu ko wax na ko bàyyi boobu rakkam la ñoo bokk day bàyyi ki nga xam ni kon sëriñ dafa am loo xam ni waru la cee bàyyi sëñ mu daal itam moom ñu bëri miinoon nañ ko ci moom yàlla suñu borom doole ko ngërëm fu nekk boo mosaare ñëw jamono yi Moodu yi dañoo xewaloon ay takk ñaari ceen ak takk yi lu ne waaye moom boo mosaare ñëw ci saasi maam bu ko maslaa ak yow danga koy tiit sëñ Abdou Xaadir bi nga doon tudd léegi noonu la meloon léeg-léeg sax mën na nag boo amee jigéen nga may ko lam bi waaye boo du takk la ko yooyu yëpp ñu daal di ko jéem duñ ko jéem a gëstu yooyu dañ ko war a gëstu kon war a xam lan moo di taalibe ñu gëstu ko te fas yéene cee tegu li nga doon wax léegi ci teeg soxna yi ak teeg wàllum po ak li nga doon wax yi xew léegi xeeti dóor nga xam ne yow sol bàyyi laa bi sole moo ko dara dóor ngir nit ñi wóolu la nga nax leen mu yooyu nag buñ naxante dafa am la la waaye wax mu naqari la xaw ma soxna la wala góor la léegi-léegi yooyu day am te yooyu nag ab taali war naa moytu ndax daa am loo xam ne boo xasee ba màndarga woo maam yow moomatoo sa bopp bu fekkee da ngaa sol sa pantalon sa chemise na ci mbedd bi loolu yow la engagé la ngay def yoonu kenn mën na caa bañ a def waaye boo xasee ba sol jëmmi bàyyi laa bi colu murit ku la gis àttali di sëñ Tuubaa yow jàppal ni ambassadeur la moomatoo sa bopp ci loolu kon war ngaa wattani ko def loo xam ni dañ ciy wax sëñ bi luñ ko ci war a wax mbaa ñu wax ci yoon luñ ko ci war a wax kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ci ñu daayira ba pare génn wala ñibbi kee sol bàyyi laa dem taxaw fee soxna sax kee taxaw fële ñuy wax tàppante ree kaf mel ni dara xewul yooyu dañ ko war a wattani te xam ne yow boo ko bàyyiwul xel am na koo xam ne moom bi ñu koy bàyyi xel te la ko waral mooy màndarga bi nga màndarga woo moo tax fi may mujjee rek mooy fi nga daanalee te mooy dañuy jaawale ngërëmal sëñ bi jàpp ne bu la sëñ bi xasee gërëm moom li naan sa bàmba daa war a naan maanaam yow moom jafe-jafe àdduna waratoo ci am dara buñ ne mu ne la maam Cheikh léegi daan na am na bis mu toog am ku ñëw di jaay giléem yoru giléem mu am lu mu war a liggéey sëriñ bi mu lépp giléem bi kon boobu yorul ko bu yorul du ko lépp waaye dafa lépp giléem bi jëfe ndigalul sëñ bi la mu war a jëflante ak sëñ bi toog luñ ko siyaaree mu ne ana naar mu ne maa ngi mën a ko am nga xam ne fay na ko ba fay ko loo xam ne su doon jënd giléem bi sax xaaj-xaajaat bi ko jënd kon ñoom ñu caage yi dañoo yoroon ne gàñ waaye nag seen ngëm sëñ bi eggoon na ci lu ñu am tey lu mu mën a doon lu mu bëri mën nañ koo miraas def ko ci sëñ bi toog xaar leneen foofu lañ ñu rawee waaye denc ci woon ay milliards ñoo yoruñu compte banque waaye gëm gi ngëmul sëñ mu dëgg ci ñoom wóolu gi ñu wóolu sëñ mu dëgg ci ñoom moo yeggoon ci ñoom ba bu sëñ bi soxlaa wala sax balaa sëñ bee laaj ñu daje la ñu amul lépp miraas jox sëñ bi toog xaar ëllëg buñ tollu du maanaam ci tolluwaay boobu kon buñ jaawalee defe ni nit ki bu amee ngërëmal sëñ bi laa war a am étage plus nangam yor 4x4 bu baax yor ay jongoma yu rafet yor nangam te foofu lañ bëgg a tënk mbir mi te mbir mi nag sore naa loolu ñu kilifa bu baax waxoon nit mën naa am ngërëmal yàlla xasida yi mën na ciy dox ba am ngërëmal xasida yi te su bëggee jógee Mbàkke Bawal jëm Tuubaa ñaar fukki yu passé sax du ko am te pourtant yow boo amee soxla boo ñëwee léegi wax ko bu ñaanal la ci bari xasida yi sa aajo faj te moom ñaar fukki yu passé jógee Tuubaa dem Mbàkke mënu ko am loolu nag lay tax nit ki xam ko mooy daa war a gëstu yoonu murit ba xam su boobaa nag mooy njariñ li nga doon waxtaanee léegi nag
mooy léegi moom da koy dundu biir waaye bi yem rek ci dundu kaw gi nii rek dundu kaw gi mooy ku la gis ci kaw dana ni diw am murit ndax kaw gi moom murite la waaye nag ndax biir gi murite la foofu la mbir mi nekk te loolu doo mooy lépp sof kaw gi lu mën a mel te biir bi melu ko rek loolu du jural jël nit ki waaye la lay jëriñ dëkk mooy da ngay fexe ba li kilifa gi doon wax naan ku la gis ci kaw da lay bëgg xemmeem la waaye bu jaxasoo yow la da lay gën a bëgg waaye nit bu fekkee bu la gisee xemmeem la bu jaxasoo yow ni accam loolu ku ne war na ko wax tamit li nga doon wax nag muy dundu biir gi nag bu koy dund bu la nit ki soppee ci kaw bu jaxasoo yow doo ko mën a muñ te loolu mooy am solo kon ñu ngi lay sant bu baax di tuub tey jéggulu sax kàddu yu ci teg ndax li nga indi matale na te wax dëgg yàlla fees na dell ak njëriñ kon mel na ni waxtu yu jot na bala ñu jox seen fàllu rek ñu soññe bu baax ci liggéey bi ñu seq muy wàllu jokkoo wala